Quel plaisir de vous retrouver chers internautes ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar am mbégte contenté comme ni koy defee à chaque fois lépp li nga xam ne ñoo nekk actualité ñu indi leen ko waaye tamit di si ànd ak ay borom xam-xam yu bëree bëri alors tey Djimbori lañ toogal kenn dootu ko présenté si wàllu média si rawatina si li nga xam ne moo nekk wàllu chronique tey ñu waxtaan moom ay pàcc yu bëri bëri fu ñu koy dooree tey avant tout dañ koy bàyyi mu daal di nuyu Djimbori ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar. maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit. xam nga di nuyu sama gars yi nga xam ni ñu ngi fi ñoom ñëpp ma leen di nuyu di kontaan si yow trop di gis. sa liggéey aussi ni muy rafetee. merci beaucoup wax dëgg yàlla dina ñaanal yàlla na la yàlla defal jàpp. merci beaucoup affaire bi nag nii la day métti. mais góorgóorlu rek. roy si yow rek roy si yow rek. alors fu ñu koy dooree mooy sortie bi nga xamee ni kii du jëkkëru maman Vulgaire def na ko nan nga ko gisee parce que Sénégal yi bëri jàpp nañ ni sortie bi mu def war a ko woon. non gis naa ko mu def sortie bi quoi mais xam nga sortie bi mu def bu ko defee dañuy xool ki mu ko defal kan la quoi parce que xam nga jëkkëru maman Vulgaire. bi muy def sorti daf fee fekk vidéo surtout est-ce que xam nga moom daf fee fekk vidéo dafa am vidéo boo xam ne bu dee seetaan na ko jabar ji dafa ne moom ëmboon na juróom benn weer yoo xam ne gisul jëkkër gisul dara bi mu ëmbee ba pare ay seex la ëmb tantaam sax daf ko doon wax ni da ngay dee moom maman Vulgaire mais nee na bi mu amee doom ba pare toog na juróom benn weer yoo xam ne moom moo dajaleel boppam ngénteel boppam ba pare dem déclarer ay doomam su fekkoon waa ji gis na vidéo boobu est-ce que vidéo bi mu pare sortie bi mu def nii dina amati sens parce que tey mun nga dem sa yoon quoi mais dama defa ne bu ñëwee tey pour gis doom ji li mu def nii génn ci ñoom Californie c'est normal xam nga lu tax c'est normal nit ki boo ko defee lu ñaaw da nga koy ragal ok parce que waxagul ba tey ni dañ ko teree gis doom yi parce que xam nga mënuloo tëdd fi nga tëdd nekk ba xale yi màgg si nit ñi rek nga bëgg mun a làqatu pour ñu wan la sa doom mais est-ce que moom mën na gisanteeg maman Vulgaire face to face pour maman Vulgaire jox ko doom yi ba pare dafa waroon suuraale benn affaire boo xam ni lu am importance la ci affaire bi muy dem ni mu fekk maman tool ni mu bàyyi woon maman bi mu ñëwee ni mu fekkee maman du benn bi muy dem bàyyiwu fi kilifa mais bi muy ñibbisi dafa fekk kilifa est-ce que war na ko toroxal ak li mu dund quoi mais ñoom Californie pour ñu jël waa ji mu ñëw wax loolu baax na quoi nit ñi nañ xool parce que lafañ borom mi mbaam lay faral ñoom Californie gis nañ boobu ba léegi dañoo contre maman Vulgaire kon tey waa ji li mu fi wax munoon nañ ko waxtaane parce que bu doon ko mel ne man waa ji waxu ko lu am sens ñoom dañoo woo waa ji ne ko kaay nga diaboliser femme bi comme julli gi jot na pour njaayam ak yooyu yëpp ñu yàqal ko parce que maman Vulgaire booy seet li mu dund dafa metti parce que gisul yaay gisul pap nee na moom ak waa ji bi ñu nekkee dañoo dëkkoon ci ay tabax amuñu woon duus si mbuus lañ daan si mbuus lañ daan dem duus sànni ko xam nga léegi loolu lépp ñu dund ko ñoom ba toll fii waa ji dem ñëw donte yow dem nga ñëw mais wool femme bi nga ne ko man kat dama wuti woon mais amuma xale yi mbaa jàmm nangam maa ngi lay baalu àq léegi nag samay doom nan laay def ba gis leen wala saa su nekk mi ngi répété ci Californie naan ay kilifa moo ma ko mayoon kon waroon na mën a jaar ci kilifa yooyu ñu dem ci ay doomam mu gis leen mooy seex yi mais pas mu toog ci internet bi naan daf ma ñaan baat mais lan nga def ba mu ñaan la baat surtout loolu du dëgg tey foo nekkoon ba xale yi màgg nga toog nga ñëw fii tey kon moom mënul yóbbu boppam mais sénégalais yi la bëgg ñu yóbbu ko ak communication parce que léegi-léegi nit day dem def lu jaaduwul mais communication si sénégalais yi lay victimiser wu bu ko defee ñu attaqué maman Vulgaire na ko jox ko ay doomam te duñu xam nu mu demee mais doom defe naa kenn du ko aaye baay mais yow baay boo demee bay dem ci média Californie mi nga xam ni bon bu doon ginaar la ba mu dee moo lekk gat ga dem naan ko di fa débat daal parce que man débat bi mu débat si Californie daal fi mu ko débatee man pour bu doon man duma ko defee noonu ba pare kooku di ko enquête di ko laaj si lan parce que tey Californie bi wax ni foofu mi émission dëgg la ko tuddee moom du dëgg parce que ñimeetul ñëw Sénégal ay musiba la fi def ba toog France tamit ay musiba la fa def ba ñu yóbbu ko barki dem du dëgg kon waa ji waroon naa yërëm jabaram pour man même nit ki boo seetul ak moom jàmm ak salaam war na mën a nekk seen diggante parce que yàlla nee na bokk na si li ma gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am yàlla nee na rafet ba su koo xam ne da ngeen a am ay doom
ba pare maman Vulgaire bokkul ak ñun ñii ñëpp moom la gën a bokkal moom mi mu amal ay doom ñun ñii ñëpp sénégalais yi amul ku ko yërëmul amul kenn ku xam ni yërëmu ko léegi yow nit ñi dañ ko doon fexee rendi mais defe naa yow da nga ñëw pour dogali ko parce que lii nii del xool waa ji léegi mu nekk star te ñi koy def star mooy noonu femme bi parce que del xool léegi nga gis ku nekk di ko invité di ko laaj muy talalali ci jigéen boo xam ni yow lañ ko joxoon du dëgg yow lañ ko joxoon sa loxo nga dem ba gisatu la mu ñaan la baat mais may ko ndànk mais est ce nekkul du moment Vulgaire mooy déranger fu mu toll parce que Sénégal yi dañoo am habitude bu ñu gisee kenn koo xam ne day dem rek il faut que ñu wutal la ay noonu wala ñu commencé sulli say démb pour yàqal la est ce que loolu la. non audience bi femme bi am. feeg daanuwul duñ ko bàyyi. mais c'est grave. fii Sénégal moo la dara ku ñi am audience ñëpp ku am audience ni ñoom la ñuy dunde parce que tey biñ ko doon woo fi ñu ko doon woo bu doon ñëw na yii yëpp du leen ci fekk mais Kaliphone ba léegi bàyyiwul. pour maman Vulgaire femme bii nañ ko bàyyi tout tranquille mu dundam man loolu laa gis quoi jëkkër ji waxu fa lu am sens bu ne woon femme bi dafa ma sàcc dafa ma lii dafa ma laa mais dem nga ay weer gisu la mu jéngul boppam téyel la doom yi ba nga ñëw mën a gis ay doom boo mënee gis ay doom yooyu ku la ko téyel ba léegi waaw surtout kon kay baalu ko boo ci mënee bu la mënee may nga barkeelu bu la mënul may ak barkeelu ngay romb di fereeru loolu baaxul waa rek romb xeeñt ci la déet man jigéen boo xam ne ni dangaa dem bàyyi ko mu ëmb mu tëdd lijjanti boppam ngénte boppam tudd mi sax la Kaliphone xam nga lu mu ko waroon wax doom yi kan moo la ko tuddal mu naan benn bi sama mag laa ko tudde benn bi xaw ma kan nekkoo fi foo ko tudde waxal damaa yóbbante kon wala mais femme bi daal man gis naa nii liñ koy def nii jaaduwut daal ba pare moom mi ngi ba pare de maman Vulgaire dafa def lu jafe dafa xool boppam ba seppaliku mu jël ko jaay ko yàlla mooy mu tànn ko xam ni amul xaalis sëy ak moom mu tànn ko xam ni amul xaalis di jóg ko moom di daanoo ko jóg kon mi ngi ci lancé boo xam ni lancé bu baax la ba pare maman Vulgaire ñun ñii ñëpp dañoo war a jóg pour défendre image am ba bu ëllëgee bu ñuy yedd suñu doom yi jigéen yi ñu joxe ko repère fi mu déparé ak fi mu agsi nii néew na pour moroomam départ fa agsi lu dëgg léegi nag une fois ñu am image boo xam ne dañ koy garder ku ko nar a song ñu dem ne la non bàyyi ko mu libre loolu la quoi alors mais waa ji amul lu mu wax quoi vraiment alors bu ñu jógee foofu dañuy def beneen xale bu jigéen bi nga xam ne moom tamit fu mu toll nii tamit coow topp na ko te ñu ko def mooy ay employés bi nga xam ne nii ñoom ñoo sàcc lu tolloo ay 200 millions si moom muy ki nga xam ne moo nekk jooju nan nga gisee ni mel fu mu toll nii Sénégal jigéen ñooy liggéey góor ñi di sàcc. waaw mais xam nga kooku day wax lu xew yi. bu kii joojo. lu muy wax lu xew yi lay wax. lu tax nga ko la entreprise bu ñuy lekk xaalis daa amati xew yi nag si jamonoy suñu maam ya. entreprise bu jaar yoon dëgg mënoo fa jëlee xaalis kon dañoo defoon immeuble bi ba pare def ko marché lal noonu marché lal leen non waxal rek parce que tey bu bee entreprise bu jaar yoon dëgg ñiy liggéey produit bi ñu koy surveiller ñoo ëpp te yow moom moo waroon nekk directrice générale bi xaalis bi su duggee yow nga jël ay employé li nga war a njëkk a calculer mooy employé ban bénéfice moo leen di fay soo xoolee xanaa di nga def inventaire balaa ñuy jaay mais léegi defuñu loolu nga jékki-jékki naan sama benn xarit laa ko dénk ku ma gën a wóolu moo ma war tey ma jox la benn exemple ek boo amoon fas yow boo amoon fas di tukki sa xarit nga koy dénk wala xaritam sa xarit nga koy dénk kon fas bi day dee dañ koy dénk xaritam ku xam ne bu fas bi puubee dina mën a dénk puub yi ak saw yi du dëgg mais yow dangaa am sa entreprise dénk ko sa xarit def ni yow lekk ko loolu lañ ciy wax. mais est-ce que loolu la tamit est-ce que du xarit bi moo baadoo rek. non déedéet xam nga dafa am loo xam ni tey jii yéen a ngi promouvoir affaire bu doy waar est-ce que xam nga ko. lu tax léegi ñiy jàmb xeesal nii sëriñ yi jigéen ñi jàmbkatu xeesal yi ñu ngi jàmb jigéen ñii diwu sëriñ tariyaax yi di jàmb di jox ñuy naan. léegi est-ce que état xoola sëriñ tariyaax bu yor butéelam teg léeg-léeg da nga koy gis ci site internet yi naan la ndox mi boo ko naanee nangam ak nangam sëriñ tariyaax bu yore butéel def ci ndox di jox ñuy naan ak kuy jaay xeesal pharmacie bu amul kayit la
état est-ce que warul jóg dem xooli ñooñu. surtout état moo war a protéger nit ñi léegi da ngay jàmb di jox nit ñi ñuy diw ku ñu opéré bu ñu ñëwee mu xët ba pare ñun fan yële yàlla moo ñu wan ni sëriñ yi di jàmb affaire yi di jox nit ñi ñuy naan parce que benn champion bu mag bu mën a bëre fii la nekk ñu jox ko ay garab mun naan ndekete poumon yee fatt mu neew yi ñu dem France xool ni poumon yee fatt ñu faj ko ba mu wér est-ce que loolu waruñu ci jël repère pour kuy jàmbati yor butéel ñu xool parce que ndox mu xam ne def na fa ñaata dafay def 1 an mu jox ko nit muy naan léegi état bi ba pare bi femme bi génnee waxu xeesal ñun ñëpp bàyyiwuñu xel xeesal bi ñuy wane dañoo war a seet ñu mën a jàmb xeesal ñu bàyyi leen ñu jàmb sëriñ yi aay ñu bàyyi leen ñu def seen sëriñ mais ñëpp di joxe garab ñii di naan ñii di sangu ñii di jàmb ñii di xeesal réew mépp jàmb la ñii ngi jàmb ñii naan ñii jàmb di diw yaa ngi dégg loolu war ta demee noonu ba pare ñoom li ñuy liggéey ñoom jàmbkatu xeesal yi lan moo ñu leer ni baax na wala baaxul fu mu toll ni xam nga lan laay conseillé fu mu toll ni na dëkk bi yëpp dem jënd seen njël takk ko jëndal njël xeesalkat yi takk ko nga ni ma jënd seen njël takk ko xoola li ñu war a wax tey mooy yow li ngay diwoo noonu li ngay jaay état dafa war a am foo xam ne boo ko defaree ba pare ñooñu xool ba xam baax na wala baaxul mais ku nekk di jàmb di joxe ba pare ñoom dañoo am audace am suñu fit ñëw di ko présenter ñoom ak sëriñ tariyaax yi xam nga ñun ñu toog di leen ci bàyyi le fait que jox sa xarit mu lekk affaire bi amul problème mais li ñuy jaay ak di ko partager ak sëriñ tariyaax yi fi nekk lan la ba pare soo gisee sëriñ tariyaax dox ak xeesal dox xam nga lu tax sénégalais bëggul damay ñëw teg la ne la am na lu la teree dox yow war nga ne xam nga ni nga aaye ci journaliste aaye ci présenté ma ne la yow it am na lu la téye benn xar mu yax mi boo ko génne woon tay li ci kaw ngay boo ko reyee li ci kaw ngay sarax li ci suuf am na yax ba fa nekk day compliqué nga ne ma am ma jox la nga defal ma ko ma jël xar ma lekk booleeg li nga may fay xoola mais ku aay newu fii ba pare fii koo fi gis tukki lay xalaat mbaa ay millions xoola fu mu toll nii man mun naa nekk sa sëriñ léegi boo d'accord ma seetal la. dëgg la seetal ma xool. léegi fu mu toll nii yow ñetti xalaat rek nga am. foog nga ne ku gudd fan ngay doon. loo romb foog nga ne di nga ko am. foog nga ne boo dee àjjana nga jóg seetal naa la. wax nga dëgg gis nga ma de. waaw yooyu yëpp gisuma la. gis nga ma de. non xoola ñun ñoo war a xool ni ñuy doxee. xoola la kaaw ñu sàcc ni 200 millions. amul benn problème kenn warul sàcc kenn mais ci contexte entreprise normale ni muy doxee affaire lekk xaalis waru cee am. ba pare ñoom ñëpp dañuy génn di wane rek mais liñ ñuy wan ñun ndax seetlu nañ ko ba pare ñoom bu ñu amee coow ñun dañuy topp ci coowal xeesal li di coow rek ñun dañoo war a xool ñi nga xam ne jàng nañ mbirum der ñooñu ñu promouvoir leen gel yi jënd. xoolal tey ñaata nit ñooy def opération di ci dee ñaata. bëri na trop waxal. bëri na tey xoola gel yi ku la ci romb boo laalee yaram bi sax mu deretal. koo xam ne boo jàppee yaram bi mu deretal kooku boo xottee yaram bi est-ce que boo ko ñawee dina ñaw. c'est en plus dafa contradictoire sax le fait que état ne maanaam xeesal kenn du ko publicité si ay télé yooyu noonu mais ñu koy publicité li nga xam ne moo nekk. non bu ñu bëggee dawal seen pub nag. tey nit danaa la sàcc nañ ma nangam. yow ci affaire gisoo mu ne bii mooy bii booy war nañ leen fay publicité de te yëgu leen nu mu demee nag pour man dama leen a conseiller rek parce que li ngeen di wane nii ku ba pare wanewuñu réaction wu kuñ sàcc 200 millions est-ce que nekkul da ngeen di dawal pip te yëgu leen ko ñoo ngi koy def si ñi ngi koy def waxal rek waaw ba pare ñoom dañoo war a xam ne nit ñi du ñu ngaaka ay xuloolu fii xeexlu dof-doflu yëpp lañ ñuy def di jaay suñu kaw li nga terewuñu kenn jaay mais kuy jaay nga jaay lu baax surtout loolu lu dëgg waaw waaw est-ce que ça te fait nga dégg coow li nga xam ne moo fi am ci diggante Ndaya Bote ak nakam bi mu amee ñu koy defal collecte ba ay influenceurs dajaloo di def ay collecte ba coowal 1 million jóge ci ñu ne am na ko sàcc nga dégg loolu naka la def ñi nga xam ne ñoo amoon seqoon loolu xam nga Ndaya Bote da ngeen ci def benn erreur mun naa la ko wax léegi. ban erreur la xam nga ban erreur ngeen def. ñaari vidéo la leen defal
muy ban ak ban. dafa njëkk a def vidéo ne leen sama jëkkër lekkalu ma dara ngeen ni teg mu def vidéo sama jëkkër moo lekk xaalis bi ngeen ñëw ketal ko léegi ñaari vidéo yi ban moo woo ket bi. deuxième bi. bu bon bi. xas sa jëkkër ñu ketal la. wax lu baax amul ket. seetlu nga li ma la wax. si. waa léegi dëkk boo xam ne jigéen day xas jëkkëram ñu ketal ko boobu dëkk est-ce que baaxati na baaxul ba pare benn affaire dafa am jigéen ñi yàgg naa ko wax est-ce que xam nga gëj ngaa dégg banque di sisir nit ak di jël bagaasam gëj nga koo dégg de jigéen ñi nag ñoo ko wëlbatee xamal nuñ ko wëlbatee dañuy créer natt bokk ci fukki loxo nattu 10 millions bokk ci fukki loxo buñ teggee fukki loxo yi dem Dubaï commandé ay conteneur ñëw teg bu amee ko war a teggi yoruñu xaalis ñu tëgg wanteer saa boo déggee ñoom ñuy wanteer am na ku ñu war a teggil ok booy ngasum ñaam xoola dama ni ñeex bu ci jaasi génnee rek am na lu dig ci biir ñeex mi waaw am na wala amul waaw léegi tëgg wanteer bi ndax yéen a ngi koy liir te da nga ciy gis ko xam ni bagage boo xam ne mun na jar 7500 mu jaayee ko 500 mbaa 1000 francs loolu mooy problème bi ñoom noonu lañ def taf booy mun nga jékki-jékki ñiy jaay diw yëpp amandoo xaalis jaaxalu la trop waxal jaaxal na